dal leen jaamu seen chaîne YouTube le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàtte abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yal na yàlla def jàmm. léegi nag képp koo xam ne dafa am tawati bopp nañu ko bindal sóoratu Xurayshin sóoratu Xurayshin xam ngeen koom mi ngi tàmbulee ci bismillahir rahmanir rahimi li ilaafi Xurayshin ilaafihim rihlatas sitaa'i wa sayfi fal yahbudu rabba haazal bayti alladi athamahum min joohin wa amanahum min xawfin. man nag bu may wax alxuraan ñi jàngut laay waxal ndax ñi jàng moom xam nañu ko waaye ñi jàngul wala daan ko jàng di ko yàq ñooy tax ma di ko seetantal ay araf bëgg ku ci taseeg baat boo daan yàq nga xam nañ ko war a waxee loolu mooy pédagogie liggéey bi. léegi nag bu ko defee kon boo bindee li ilaafi Xurayshin ba mu àgg nga bind xaraf yi may bëgg a ma leen di wan yow miy seetaan fii araf yi mi ngi nii xaaral ma tegal la dara ci ginnaaw parce que dafa mel ni mbind ma nekk ci ginnaaw dafay reflété wu waaw araf yaa ngi nii leer na yow mi ci TikTok bi araf yaa ngi nii leer na araf yi ngay bind boo bindee li ilaafi Xurayshin yow mi ci digital bi itam araf yaa ngi nii leer na amadi xëcc nga ko leer na naññi ngoog jeex na léegi nag da ngay bind hoo saxiir ma wax leen ko ma wax ko ciy déglu da ngay bind hoo saxiir ñeenti yoon yow miy déglu te xamoo xaatim xamoo tal sama gi ni mel da ngay bind hoo saxiir ñeenti yoon nga bind ñaari alif bind lam alif bindaat ñaari alif bindaat ñaari alif mu jeex loolu moom yaakaar naa lu waaye ñàkk a jàng nii ma ko waxee moom yomb naa jàng ci ku mën a liir. léegi nag boo ko bindee ba mu àgg nga raxase ko saafara sa def ko saafara di ko raxase bopp bi benn yoon wala yaari yoon wala yett doy na sëkk ñetti yoon fu sell fu laab. lii nag képp ku ko jarabu mooy képp ku ko saytu moom di nga yéemu ci yàlla maanaam lii sax boo koy saytu da ngay dem xool ñi nga xam ne ñoom la bopp buy metti gën a sonal. amadi bëgguma fëgg sama dënn bëgguma waxee noo xam ne dañuy jàpp ne day ndam wala day woote waaye bopp buy metti moom li ma ci yor ci ay saafara yoo xam ne nit ñoo xam ne bopp buy metti ba ñu doonee ndaw ba xëy màggat bopp buy metti sonal leen bañ leen joxee lañ leen jox wallahi wa rabbil kaaba waaxuwaan nañu ba ñëw ne ma bopp buy metti yëgatuma ko te ñoom ñi may déglu mën nañ ma témoin moo tax loolu bàyyi leen ci xel waaw. te dafa am xeetu feebar yoo xam ne tey boo demoon hôpital yenn xeetu feebar yi nga xam ne dañ koo subventionné wala mbirum social da ciy dugg dafa bëri xeetu feebar yoo xam ne bu dee ci man sama côté xaw ma nag beneen sëriñ waaye bu dee man moom wax dëgg yàlla subvention laa ciy doxe ak ko woyofal mooy ki ñëw ne sama bopp day metti wala sama biir day metti wala yu ni mel dinaa la ci doxalal woyofal goo xam ne lañ lay jox dina la jariñ te du metti ci yow kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax a baax xam na solo waaw. yooyu yëpp ku ci bëgg leeral yu gën a yaatu da ngay woote ci numéro téléphone boobu muy 78 422 40 15 78 422 40 15. beneen bi ci topp mooy tawati waxu mooy buli guy metti put fii lii mooy waxu ñu naan ko wanaasu am na ñu naan ko wanaasu nit ki dafa am feebaru wanaasu wala waxu guy metti wutal xorom su sell talaab bala ngaa lekk dara nga naan ci boo lekkee ba noppi nga naan ci bala ngaa lekk dara nga naan ci boo lekkee ba pare nga naan ci kon man ngaa xaajale kaasu café benn xaaj bi nga naan ko avant ngay lekk boo lekkee ba noppi nga naan li ci des. bu fekkee du waxtu lekk te mu metti lool waxu ga nee na kon na nga daal di def loola rek ca saasi nga naan ko nee na boo ko naanee rek dafay daal di sedd fa saasa mu def ko loolu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax
loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax xam na solo xeetu asim yeeg put guy meeteeg yooyu yëpp bokk na ci li gën a gaaw ci lu koy saafara mooy xorom bala ngaa lekk naan ci diggi kaas boo lekkee ba pare naan ci diggi kaas bu fekkee du waxtu lekk te mu metti nga defar xorom jàng faatiha naan ci diggi kaas bu soobee suñu borom ca saasa lay sedd dina féex bu baax ba dootul metti mbokk yi beneen bi ci topp mooy tawati bëñ buy metti bari na lool ay tegtal yéen ñi ma tàmbalee déglu 2015 ca RFM Mbàkke ba tey jii gis ngeen ne li ma mas a joxe ci wàllu bëñ bari na lool ci loo xam ne lu muy saafara ci ay feebar la bari na lool ay tegtal waaye dinaa leen ci jox tey jii tegtal bu am solo boo xam ne ku ko defit bu ci yàlla andee danga ko gis tegtal yu wér xanaa ñu gàttal ko rek wutal xorom ba tey xorom laa wax de xorom xam naa tey di ngeen ne xorom si bëri na waaye dafa bëri lu muy faj rek nag xam ngeen ne xorom ci ndox lay jóge foofu am na secret yu doy waar yu fa nekk ci mbirum xorom gis nga mbirum xorom ëmmadi ci wàllu wërsëg ak ci wàllu bayre baa xam nga ne li ci xorom man amul lenn lu ko ci man waxuma la mbind de waxuma la bindal dara de xorom kese lim man ci wàllug wërsëg limu man ci wàllug bayre amul lenn ci kaw suuf lu ko ci man koy def bala ngaa teg mu waaxu tëb nag wax dëgg yàlla loolu sax di jërut itam kenn di ma seet si en privé naan ma ki nga koy jox war naa doon koo xam ne kon tawati bëñ bu metti lool wutal xorom ba tey mu di ko naan kaas suba ak kaas ngoon te boo guuxee na nga ko téye tuuti ab diir ci gémmiñ gi bu ko defee nga soog koo jàllale maanaam bëñ bi moom du yàqu mukk ci àddina bu dee bëñ bu bënn wutal ndabbu guy gu tooy tàbbal ko ca bën ba képp ku ko jarabu da nga sant yàlla moom di nga sant bu baax sax ndax bëñ bi la muy bënn moom metti doo foofu lay yem waaw kon loolu bàyyi leen ci xel bu baax xam na solo ma jàll ci beneen. dal leen jàmm seen chaîne YouTube Le Coran et ses secrets di leen ñaan bu leen fàttee abonné ci chaîne bi bës ci cloche notification bi bu ko defee vidéo bu ñu dugal rek ngeen bokk suñu koy njëkk jot yàlla na yàlla def jàmm.